ñoo bëree combat bu gaaw Fils de Mbaye Gueye daan Bébé Ama di courage Bébé Ama Fils de Mbaye Gueye. waaw Fils de Mbaye Gueye nag duggaat na Géejawaay amaat na la Géejawaay la ñàkkee woon mais Géejawaay la duggee waat ba léegi génnagul Géejawaay mais kuy sa papa Mbaye Gueye deuxième Mbaye Gueye bi Mbaye Gueye 2 kuy sa papa Mbaye Gueye 2 foo jaar di nga mën a bëre te di nga nekk xale te loolu moo si am solo na gën a góorgóorlu rek te xam ne daa am fu mu jëm parce que booy boobu bokk na si làmb. ayca ñu jàll Boyka Fils de Tigre. Boyka Fils de Tigre. waaw Moustapha Gueye. waaw yee waxoon naa la conteneur feeg dajeekul conteneur feeg dajeekul kenn xamul prix bi. man de kumpa la woon ci man xaw ma woon lu mu mën a de. kii xeexagul sax ñu daan ko nii. mais nag bëree na de. la mu bëre waaye bàyyi ma nga naan lu mu bëre. am la baal sama rakk ji ne. kii bu yeboo ngeen defari ko woon maa ko jaayoon fii ñëpp naa la am booy bi li ngay bëre li ngay booy bi. premier combat moo demee noonu. na ko muñ jàppee ko comme premier combat. comme muñ na kay. waaw nga naan bëre lu mu bëre cappul soosul boo bëggee dégg dëgg booy bi da kaa bëre loo ba mu lang ñu ne runkum daan naani meew fa mu téye si booy bi moo dul yoon nga xam ne du bëre bu doon mbër dëgg sa loosoo lay téye bés mais sa sikkim ba la téye booy bi jóg kooku mbër la waaye pom du naaw yow salaat du ñax ki ko bëgg ki koy jéem bokkul. Boyka félicitation. diri mbër indi ak yafal mbër indi liggéey si mbër mi indee ko kat kii daal liggéey yi ñëw kee dañ koo yafal indi mais tey ku ne xam na ne liggéey c'est le travail qui paye. ok am na solo ñu jàll ci beneen combat Baba Jaxal wax nga ko ak caatu Puyol bi kon félicitation à Baba Jaxal bu baax a baax Bari Alioune Seye Junior. Bari Alioune Seye Junior. Bari Alioune Seye Junior nag Alioune Seye Junior moom dinaa ko corriger. daan na mais xoolal ni muy yatee di arrière. mais stratégie lay def. waaye stratégie noonu la waaye kii doon jaar yaraax nga naan stratégie waaye bàyyi ma waaye yow booy yow lii du mu bëree yow doo dëggal sa bopp yow kii di ñëw ngay arrière foo jëm sa gos bi lu muy jariñ yow xoolal buñ ko daanoon fu mu jëm yow bang bu toll ni papa baali bi kii bu ko Alioune Seye mënut a daan fan la jëm Alioune Seye waroo daane papa baali ay arbitre dem di xooli vaar yow da ngaa war a téye booy bi duma ko avec la manière daan ko mais booy bi ne bëxër ñet ngay jati nii loolu du combat boo si gagné tey bu subaa doo si gagné yow booy bi da nga ko waroon a daan avec la manière mais waroo koo daan si jëlu tax suuf loolooy fula. ok félicitations Alioune Seye Junior di courage papa Bari félicitations Petit Baye Fall di courage Tidiane Faye numéro 2 Malo Seras Siteu bu Ngor. Malo Seras de ko xam na ne nag moom wax dëgg yàlla bàyyi na moom. Malo Seras moom gàcce ngalaam bu rafet waaw Malo Seras moom tey dañ doo bëgguñu woon sax ñu dóor ko tey rempli na contrat te bëre na mais gis nga bi mu taalee la loxo ñëpp awee. ci lamb rafetal na ko ba bàyyi na lamb. Malo fañ ko séntu woon àggu fa Malo xol bee rafet yàgg naa leen a wax loolu. niru na ay xëpër yi yëpp mais Malaw du jame du xottee du ree du defee dara Malaw moo mel noonu yàlla na ko yàlla dooleel mbaayam gi jikko mu amaat yeneen boo yoo xamante ni moom lay mën a former mais kee daan naa kee Siteu bu Ngor moo des. Siteu bu Ngor waaw des na. est-ce que du deux défaites yi mu jógee la. non Siteu bu Ngor ba ma xamoon ak bii bokkul Siteu bu Ngor Malo Seras bi mu ko téyee waru rëcc fa la ko waroon a daane sa première jàpp ba Siteu bu Ngor ñaari loxoom yëpp a ngi si ngembuli ni Sa Thiès daane lay daane day dugal bopp bi rek gitaar ndigili fi mu taxaw la koy indi day daanu ba jaaxaan mais defoo loolu ba pare nga bëgg a jël lépp bëggoo koos si benn combat doo daan. ok am na solo très rapidement ñu jàll Niang Ballo double moteur. waxoon naa la xoo njàngoo Niang Ballo double moteur Niang Ballo affaire bandi la ko jaay ñëw won ko deret ji njàpp si koom. won ko na ko tous de xew tee waaw yow double moteur bu neex xaas mu ne day bëri yow il faut nga bagaar double moteur xool ko dañoo bëree loo double moteur ba ma ko mën a janjang lu kenn musta daanu waaw coono mënul passé loolu double moteur ni mu daanoo mus koo daanoo bërek loo ko ba mu lang na ko nii mu ne gànjang wop am na solo Youssou Ndour doomu dangu Youssou Ndour xeex baa la arrangé wop yow am nga ñaari gauche droite mu réseau bi naaw dugalal benn uppercut ba pare doo ko jàpp mais yow nga dóor ñaari gauche droite mu baax ngay dem di jàpp yow miy dóor segam yaay dem di jàpp kon que ñu dóor day noppalu looloo la ñàkkloo combat bi double munoo daan doomu daangu te xeexoo boo bëggul doomu daangu boo fattee góosu doomu daangu bi da ngay xeex ak moom ba mu tëdd mais gis nga bi nga fattee góos bi premier round da nga koo dominer mais bi nga demaatee ba si biir doomu daangu ba mu dugalee loxo bi fii droite bi fii ñëpp la côté bee rek nga ñàkk. am na solo ñu jàll ci combat Sa Thiès Zarko yomb na lool. pom du new 2-0 2-0 kay.
gars yi kay nee na benn combat ñi la mais Sa Thiès 2 la ko ñamal. 2-0 mais noo jàngate combat. waaw guy gi may ko benn muy 3 loom la booy Guédiawaye boobu di fa. mais noo jàngee combat. non Zarko mi ngeen xamoon ak Zarko mi daan bëri bokk na. Zarko 6 combats yee passé ak Zarko bi bokk na nee naa la booy la doon daan mais bu daanee bi nga xam ne Zarko daa am mystique waaye daanu ko tey bi ma ko waxee ñëpp a mel nee naa la sama fogori neexut a daan fogori baa ngi nii daan nañ ko daan na ko benn bi Sa Touba laa ko tudde beneen jël bi Zarko maa wax loolu man la am Sa Touba benn jël bi ñaan leer na ak leerul yaa moom boobu bu leer bi Zarko ko moom pom du new. ok mais noo jàngate combat bi le fait que ni mu gaaw. Sa Touba bi mu neex xaas bi teel bi xuuxal booy yi damaa tàkk. wop ne leen kan mooy wax Sa Touba mi ngeen di wax aller retour laa ko daan kon bu ñëwaatee 3e coup moo gën a yomb. ok mais noo jàngate combat bi ak ni mu gaawee. non pam du new nee naa la bëri yi ñoo bokkul mu anta xool Sa Thiès fi mu téye ak fi mu jaar doo wëndeeloog moom ba mu ne jaajàng loolu bëre bokk na git ngembali la guitare wop na ko yox la du mbootu tànk du mbootu lii bopp la ku la gën a wiñaaru gën koo mën te loolu fooram la Sa Thiès ba mu ne yóot ci ngembali laa ko ne ñàkk nga parce que mbër ak fas ak jeega yam ku leen judd lu mën a xam fu ñuy bañee am na mbër yoo xam ne buñ jàppee rek pare nga Sa Thiès bu xasee ba jàpp ñaari ngemb dugal bopp bi foo jëm yow Zarko ñeme wu ko ñeme bu muy daan Zarko lan la def lan nga mën a wax ni Zarko lii la def Zarko songam baaxul ni muy songe tey musu koo songe song boo xam ne boo demee say tànk yi nii lay def nga doog a taxaw loolu song la loolu song du song sago song yooru la parce que dañ ko miine ku mu ñëw te du yoon daa war a jël ku bagaar juumloo Sa Thiès daan ko bu ko mënta juumloo mun koo daan man dama yaakaaroon Zarko da koy maamuloo ba pare ba mun tekk si xeex bi Zarko teel koo njëkk a bëre mais Zarko daa bëgg a ñëw ni day bëre loolu daa mën a nekk si Sa Thiès fëgg ko ñaari ku witti ko ñaka la ko witti mu dem fële ko ëpp doole li ñu mën a dee waxoon nga ma Sa Thiès mi amul doole de mbër mais ba nga demee ci mi kaay ga ba nga demee open press da ngaa mujj rocci na ma yii waxal pom du new non damaa gis sutu ngi ne la poids bi daa bëri ñu dem open press ba mën a la ay Zarko mën a tooñ yee fu mu laa nga la doon wër Zarko satalay jàmbur mu wéq tànki jàmbur mu dem ba sa biir tànk ya kooku buñ ko wéqoon lamb ji du am mais Sa Thiès xam nga nu wér na benn suba lay naan benn ngoon mais looy wax Zarko aussi tamit parce que tamit 2022 ba 2025 mi ngi teg la ay victoire 6 victoire. waxoon naa ko boo ñëwee Guédiawaye li nga liggéeyoon lépp la ñu nangu wax ji mi ngi si vidéo yi. na ñaa bu ndaw waaw nee naa ko la mu liggéeyoon lépp si 6 ans yi Sa Thiès nangu na ko. waaw kay ba Zarko day xaar Zarko doomu daangu. waaw pom du nangu. kenn mënu koo bañ. dina ñëw booy xaar leen. non bu leen ruubee émission bi xaar leen di ngeen ñëw. acca ñu continuer ñu nekk ci sujet bi doomu daangu moom kenn mënu koo bañ. doomu daangu neex na. waaw Zarko Ama Baldé waaw kay baay. ok Sam. am na solo acca ñu dugg ci leneen Sa Thiès kan mooy adversaire am Sam Sa Thiès kan mooy adversaire am. yee loo ndaam. booy Sa Thiès kan. Sa Thiès kan. Sa Thiès kan. wop Modou fëggal booy fëgg nañ talu booy wax nag dañ koy bref de booy luñ bëgg la ñuy bëgg booy nee na Sa Thiès Modou Lo may nga ñëpp sens nag bu dee dëgg la rek Sa taalal na loxo pom du neew bu ko jëlul may na ñëpp ku mu war a may sens. ayca combat d'accord Sa Thiès Modou Lo mooy combat. non Sa Thiès Modou Lo la gars yi bëgg Sa Thiès nag war nañ ko may sens bu jëlu Sa Thiès bu ñëwaatee day gën a métti ndax Balla bu paree si Siteu moom fu mu dugg mag dugg fa te nag defe naa ne Modou bëggatul sa Balla ndax gars yi nee na Sa Thiès la war a gën a mën a bëgg Sa Thiès nag wàcc na boo jëlu Sa Thiès di nga jël la dëgër war a tafaati ñett yooyu moom taxaw na si kanamu Modou Lo Balla Gaye Siteu ko daan dugg si course bi muy ñeent Modou Lo ñeenti adversaire am a ngi noonu Modou Lo nag yaay suwaa ku la si neex jëlal Tafatin Sa Thiès la dëgër ok Balla Gaye ok mais Siteu bu daanee day ñëwaat day bokk si course bi. ok mais Sa Thiès amateur yi tamit réclamé nan tey lu ci bëri combat Sa Thiès ak Modou Lo wala Sa Thiès ak Tafatine. yee dugaluma si Sa Thiès de waa baax na dara dàq ko de waxoon naa ko fi ay at ñu bañ ko waaye Tafa
di ngeen gis bëre de barke Mouhamadou Raza Sa Thiès Tapha Tine dara Sa Thiès day dof bu àggee foofu ñu xam na xam mat na dof wala matul dof Tapha Tine nag moom la ko Balla Gaye lebaloon lépp bu jàppee Sa Thiès war naa fayu waaw kay bàyyi Sa Thiès Tapha Tine nooy na waaw. loolu bëgg Sa Thiès Gris Bordeaux. Sa Thiès Gris est-ce que. ah booy Gris de moom daa safatul dara kafe gee saful suukar. non Gris def na li mu war a def lépp ci làmb sax. suukar Gris moom gars yi boo yaa ngi nii bi ma ne dañu ko bàyyi. mais sa. mais déwén nga ñëw may soq sax. boo ko toppee émission bi day gudd mais déwén kon mën nañoo xaar combat royal ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam mooy Modou Lo wala soit Sa Thiès ak Tapha Tine déwén mën nañoo xaar loolu octobre wala novembre. waaw loolu ku leen jox avance déwén ñu daal di koy gànnaayoo commencé liggéey dañuy arrangé mais loolu ku leen tëgg galaa du neex 4 personnes xam nga galaa moom neexatul tëgg ci. 4 poids lourds yooyu waaw loolu de moom day daal di naqari mais rang bi bu gënee tas sax ñu gën a am ay adversaire parce que kii Franc ñëwagul waaw Luis Ndiago ak booy yi ñëwagul tamit ponkal yaa ngi si kaw di ñëwagul. te tamit gis nga laama ji nii mu commencé nooy nii nu ko mbër yëpp gën a respecté noonu entraînement wax ak seen i fans gën a jàppaat seen lamb ji parce que lamb ji même bu ngeen ko bëggul bu ngeen demee ba toog kër ga bu ngeen seetaanee sor bi ñu fi dugg xam ne lamb ji am na fu mu tolluwaat fi mu toll nii ñun sportif yeeg mbër yeeg ñun ñëpp ko mën a defar kenn ku si waxoon loo xamante ni dañ laa daane na ko ñëpp jàppe ne wax mu àgg yàllaa ko moom bañ koo jàppee lu dul cadre sport kese parce que ñun ñoo bokk Sénégal ñoo koy bokk ñoo koy naan mais pom daal du neew salade du ñax. ok kon dimanche incha allahu rabi ci diggante Niang bu Ndaw ak ki nga xam ne mooy Amaneex mbokk yi bee 3000 francs la ak li nga xamante bi ni mooy 10 000 francs ak 15 000 francs incha allahu rabi kon ñu jox gars yi rendez-vous ba dimanche incha allah ci diggante Niang bu Ndaw ak Amaneex.